macha allah may dox ba te dañ wax rek ñaar ñoo xam ne kenn du leen ko présenté si réseau yi kii ba Mass mooy Babs Babs Memar kii ba Babs nii naa la nuyu naa la. naaj bi tàng na de fay naa la bàyyi nga am jàmm alhamdulilah maa ngi nuyu kulluhum nuyu Sénégalais yëpp di nuyu monde entier. di la fekkee naaj dafa tàng yaa ngi nii ti ma mën a yow kan la naan naaj bi gën a sonal. xaw ma nag mus nañ la ko wax ou pas mais yow ku nakari deret nga te booy interview waroo nakari deret da nga war a neex deret nga posé. loolu sama yoon nekk si garaaw baax na. kii Mass nii naa la. boo ma xaar ku reer sëg ma yow reer. daa nakari deret sànq ñam naa deretam mais xarampole la gën a manqué. ak tuuti jumboog yooyu mais naa la jox ay gamme après. waa kin majek yooyu noonu jox nañ ma ay business naa la ci may dégg nga safal sa deret bi comme ça mu neex dégg nga wàcce sa tempérament naaj bi dafa tàng boo ci boolee naqari deret mooy Ndakaaru fay naa la béggee na nga def maa ngi leen di nuyu yéen bërëre yëpp kulluhuma comme ni ko bërëre bi waxee ça va. non kii non ba lii leen ma baal leen ma xam naa li ma leen bëggoon a posé dañ koy ba bàyyi. léegi da ngay wax lan mooy question bi quoi lan nga ñu bëggoon posé effectivement. mais en tant que influenceur tey li nekk tey première édition boo xam ne day wax si wàllum influence. bon déjà initiative bi dañ koy rafetlu parce que tey jii nii lii suñu avantage la sa avantage yu bëri bii la avantage yu caméraman bii téye téléphone bi la xam nga dañ koy rafetlu xam nga parce que lii maanaam mun nañu njëriñ ëllëg xam nga te maanaam li nga xamante ne moom la bëri day waxtaanee ci biir fii waruma ko divulguer fii parce que secret la te secret la boo xamante ne ñun créateur de contenu yi ñun influenceurs yi ñun ñoo ko war a téyel suñu bopp parce que ay koppar la daal yaa ngi dégg baa ñu téye ko pour ñun su ko defee bu ñu amee ñu mun koo sédd bëri day après dégg nga. créateur de contenu de tous les temps yaa waaw yaa xeere yow nga ne non daf ma doon bëggee ma ko doon kii jarul coupé kaay bàyyil naqari deret wax naa la ko nga ne waa fii lu ñu doon waxtaanee ci biir lu am solo la kii wax na ko léegi amal nañu solo ñun ñëpp te dinañu permettre tey état mun ñu reconnaître en tant que créateur de contenu muy loo xamante ne métier la déjà avec ou sans l'état ñun jàppee nañ suñu bopp ay acteurs donc ñoom bu ñu ñëwee dolli si sotti si ak def ci la bëri ko ci mbattal puus mu dem ñàkk puus mu dem donc état bu ñëwee laal dañuy tapé mu gën a yaatu gars yi jëriñoo si donc loolu rek lañ fi waxtaanee et puis amal nañu njëriñ itam donc voilà c'est ça hein, en quelque sorte en résumé hein. mais su la neexee nga coupé ma boo coupé wul sax ñu ñooy coupé. mais léeg-léeg mes boo kii Moustapha mën ngaa coupé.